salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. dafa am benn vidéo buñ leen bëgg a tegal Oustaz Moussa Cissé da cee def ay leeral yu am solo nag donte ñun yi defoon nañ ci ay leeral waaye leeral yi nga xamante ne Oustaz Moussa Cissé daf ko cee def dafa gën a amati solo ndax dafa xóotal mbir mi. xam naa ñu teg vidéo bi suñ ci paree ñu teg Oustaz Moussa Cissé leeral yi am solo. Sëñ Tuubaa wax nañu fii ci njëriñ mais bi sax aristu bi rabbikum fekkee wu ma ko. keroog ba suñu borom bindee ruu yëpp. jal ko mu mel ni angaaru gerte. suñu borom tuub ko wax ak ruu yi. ne leen aristu bi rabbikum ndax du ma seen borom. xaaroo bale ñu ne aka kay. mais ruu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk ne aka kay. Sëñ Tuubaa ne bis boobu man fekkuma fa. waaw sëñ Moussa Ka moom wax ne fekkee wu moom moo ko fekk moom. mais sëñ Modou Awa Ndiaye. muy wëlli woowu nga xam ne. mooy li jaay bay àll di xaalis yi mi daan jàng. Modou Awa Ndiaye waaw sëñ Modou Awa Ndiaye bëri. waaw. moom mooy wëlli yi nga xam ne sëñ Mor Mbaye Cissé nee na ma sëñ Modou Awa Ndiaye loo ko mas a jox boo ne ko sëñ bi am bu leen ne indi rek loxoom ak si fi yow. waaw moo wane woon gëléem bi que gëléem moom réeroon. mu di ko woon lu mat ñetti weer. moo ko wane woon. ndeysaan waaw. mais sëñ Modou Awa Ndiaye moom moo doon bu sëñ Tuubaa keroog moo ne ko mu sëriñ bi boobu fa ne woon. gannaaw bi sëñ Aliou bi ko fekke woo ko boobu foo ne woon. sëñ Tuubaa ne ko boobu damaa ne ci géej goo xam ne mooy géeju laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasuulullaah sallallaahu alayhi wa sallam. suñu borom di ma ko wattuloo. am naa fa junni at ñu door a tën aadama. te am naa fa junni at ñu door a tën aadama. waaw mbokk yi xam naa vidéo bi dafa gudd te bëgg nañu teg Oustaz Moussa Cissé leeral yu am solo yi nga xamante def na ko ci ñu ñëw ci Oustaz Moussa leeral yu am solo yi nga xamante def na ko ci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokku Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal yàlla aw yiw di ko sàkku ci yéen di nuyu mbooleem ñi nekk ci biir daara ji di leen ñaanal yàlla tawfiq di ñaan yàlla mu yëwénal sunuy mbir sellal sunuy jëf ci biir ak ci biti waaye jubal sunuy wax ak sunuy jëf itam mu dëppoog sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu defal ñu tawfiqu aduna ak alaxira yiwu aduna ak alaxira ñu ngi nuyu waa daara yëpp walhamdulillah xam naa vidéo bi ak vidéo yi mel ni moom nga xam ne ñi ciy wax ay njombi yu bëri lañ ciy wax xam naa ku mel ni Wade wala Suufi wala Mouhamed Cissé Soufiyanke yi nekk ci groupe bi xam naa waroon ngeen a taxaw seetlu wala ngeen laaj question lu tax wax yu mel nii ci Soufiyanke yi rek lay bàyyeekoo lu tax loolu question bu mat a laaj la ndax léeg-léeg bu amee benn phénomène bu am war nañu mën a xool lii lu ko waral bu defee bu fekkee bëgg nañ koy faj faw ñu dellu ci li ko waral parce que wax yu njombi yi da ngay gis ne Soufiyanke yi ngay fekk ñu koy wax xëy na ak chiites yi mais Soufiyanke yi moom ngay fekk ñuy wax yu gën a rëy yi kadaalika da ngay fekk ne léeg-léeg ña koy wax dañ leen di jàppee ay kilifa dañ leen di jàppee ay sëriñ dañ leen di jàppee ay njiit ba pare nga fekk leen ñuy wax yu doye di wax yu sore ak xam-xam nga xam ne yow wax ji kuy jéem a góorgóorlu ci alquran ak sunna même bu fekkee ne jàngul dara sax même bu fekkee ne mënul lire sax wax ji ñi mu koo wax en même temps soo ko waxee ci kanamam dana xam ne li nga wax nii amut maanaam wérul loolu nag nit ki bu ci taxaw di seetlu mën naa am xëy na wàll yu bëri yuñ ci mën a jàngat peut-être man foofu laay commentaire mooy tasawuf dafa am ñaari mbir yoo xam ne tasawuf da koy doxee te ñaari yooyu moom benn bi day yàqal diine lu bari beneen bi dem day nite dil nit day tax nit ki du nite bu njëkk bi mooy tasawuf dañoo fonkul xam-xam maanaam xam-xamu diine ci boppam dañ koo fonkul bal dañ koy sabooti moo tax Ibnul Jawzi rahimahullah ci téeram boobu Talbis Iblis day wax ne fi Iblis njëkk lëntalee waa tasawuf mooy ba mu fexee ba dox seen diggante xam-xam ngay gis ñu lay nettali di jëlee ci ku mel ni Abu Yazid al-Bistami ak ñu mel ni moom ñu naan
miskinu aruna bi mooy ñi nga xam ne dañuy jëlee xam-xam ci ku dee mu jëlee ko ci dee nga naan diw net li na ma diw mu jëlee ci diw mu jëlee ci diw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jàpp ne ñiy wax loolu ñu ay masakin lañ léegi ñoom nag ñoom ñi nga xam ne ñoom dañ naan ñoom jëlee nañ ci yàlla direct nga xam ne yow toujours rek yow da nga naan yow moom yàlla wax na ma yàlla day na ma jibril nee na ma nangam léegi saboote wala dal di minimiser xam-xamu sharia ba pare indi ay wax yu shayatin ak yeneen i mbir ba pare daal di koy jël nag bëgg jàpp nit ñi ne loolu mooy xam-xam Ibn al-Jawzi day wax ne kon fi leen iblis njëkk gàllankooree mooy bi mu fexee ba ñàkk loo leen solo ci xam-xam ñu gëm ne xam-xam daal du jubluwaay bi maanaam nit ki warul nekk pour wuti xam-xam waaw te xam-xam leer la saa boo xamee nit ki fay na làmp xam-xam rek day mujj di làmbutu ci ay lëndëm da ngay fekk lu bari ci sufiyanke yi nga fekke leen ñuy minimiser borom xam-xamu sharia yi di minimiser borom xam-xamu sharia yi ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne jëmmi minimiser xam-xam ak minimiser borom xam-xamu sharia yi loolu dafa nekk lu rëy loo xam ne mën naa yàqal l'islam te da ngay gis ne lii loolu ci la bokk loolu moo tax ngay fekk ci tasawuf ay sëriñ wala ay kilifa yuñ jàppee ay royuwaay di leen déglu di dellu ci ñoom ci diine te fekk ñoom jànguñ maanaam ummi sax lañ leen tuddee ndax léeg-léeg li ngay dégg ci mbedd mi nii muy waxu mbedd yi xëy na nit ki mën naa wax ne lii waxu mbedd la rek waaw maanaam ñi xamul ñoo koy wax mais boo gëstoo xóotal ci biir da ngay gis ne li olof naan weñ gaa nga bañee ca mbañi xaan nga mooy tasawuf ci boppam moo reconnaître ñàkkal solo xam-xam en même temps nangu am ay njiit yoo xam ne xamuñu ba boo demee ci seen léegi ñu lay nettali ay nit ñoo xam ne dañ naan jàppi kilifa yu mag waaye dañ naan la ay ummi yoon lañ woon mooy jànguñu woon dañ lay wax Shaybaan ar-Ra'i Abu Hamza wala ñeneen Shaybaan dañuy wax ne ummi la woon boo ñëwee ad-Dabbaax Abdul Aziz ibn Mas'ud ad-Dabbaax yi bi nekkoon Maghrib nga xam ne ndongom la mu bind téere boobu di al-Ibriz di ci net lii waxu sëriñam nga xam ne ci ñi ñuy dellu la bokk te danañ moom ummi la jàngul maanaam bu fekkee ne mën ngaa nangu ay nit ñoo xam ne dañoo jàpp ne da ngaa jàpp ne ay kilifa lañ dañuy dellu ci ñoom ci diine ci ay masala parce que boo demoon ci Ibriz da nga fekk masala yu bëri yoo xam ne Dabbaax da koy wax mais teewul kooku marji la ci ñoom delluwaay la ci ñoom mais teewul ne ummi la jàngul maanaam loolu ku ko nangu yàqu bu bëri mën naa juddoo foofu parce que ku jàngut moom daa war a dem jàngi wala boog mu déglu parce que allo ahla dhikri in kuntum la ta'lamun waaye nag ku jàngul ñu jàpp ne moo war a wax wala moo war a jiite loolu moom musiba am na loolu moo tax ngay fekk lu bëree bëri ci l'islam tasawuf yàqal ko ci par rapport ak léeg-léeg mbir yi muy teg nga xam ne day jàpp yooyu mën a nekk xëy na loolu lenn la ci rek mën naa gën a xóotal ci bunt boobu mais damaa bëgg wax rek ne dafa am ñaari mbir yu waa tasawuf teg yoo xam ne benn bi day yàqal l'islam lu bari beneen bi day yàq xel day yàq nit ci boppam da koy dofloo kon ñàkk bu ñàkkal solo xam-xam ak jàpp guñ jàpp ne ay nit mën nañoo doon kilifa ci diine bañ leen di roy di leen topp di dellu ci ñoom ci diine te fekk jànguñu loolu moo indi yu mel nii moo tax kii di wax mënul laa wax benn aayab alquran boo xam ne ci lay delloo li muy wax wala benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne ci la koy delloo bal ñu bëri si ñoom da ngay dégg ñu ne mag ma nee na net ne nangam mais ci biir net lii da ngay dégg ñuy waxaale ne sëñ ba muy wax ak yàlla ba muy déyante yàlla ba ko Jibril waxee nangam nga xam ne kon jëmmi jàpp loolu rek problème la loolu mooy problème bi nekk ci mbir yi. tey maa ngi jégalu ci dagg audio yi ak léeg-léeg. waaw mbokk yi xam naa vidéo bi dañuy bañ mu gudd mais ñu ngi koy dagg indi deuxième partie bi barakallahu fikum jazakumullahu xayran